صدق اللہ بکی دل سی کنت نگین سات لنتے سنو تیرے بی دی مقدمت العزیہ من نگرون جانگ گنتو جوم بینیل دی وحچی والو اجمات کا نگرون کی پونک ینگا ہم نی موی پونک اج پارتے اج جانگو نمبر jiksi ci ñettelu ponk bi kon nak motam ni arkunu salis ñettelu ponk ci ajmakka moy as-sa'yu bayna as-safa wal marwa dox di ngay dox di yenté safa ak marwa dox gogu farata la ci ak soko baye day am la ci war mo tam ni dox ni dox digeenté safa ak marwa sab'ata aswatin joom ñaar yoon yo xamni yabda'u bis-safa wa yahtimu bil-marwa dox gi ngay dox dang koy tambalé ci jabal ben montagne la bu ni wax safa fofu ngay commencé dox terminé ko ben montagne bu ni wax marwa wa yu'addu al-bad'u satwan wa raj'atu satwan ana ale lay doon azutu nek ale bi doxla dañ koy konté ben retour li ñu konté ko ben mune wala yashhadu nak illa bi taqaddum at-tawaf bala ngay mëna def safa ak marwa bobu nak da fay tek nga jital sa tawaf ba pare fek ni def nga tawaful ifada bi nga xamni mom la doxon ci ginaaw ni mom ci ponta ak la bok dina bo defé tawaf bu pare nak ci ngay dogu mëna def ñettelu ponk bobu mën dox digënté safa ak marwa wala yashtaratu an yakuna at-tawaf tamit wajiba amna ñu wax na ni shartalun ci tawaf bi obligation bo xamné dañu wara sesu waye nak wa yastahabu fihi ash-shurut as-salat khayr al-istiqbal top nañ ci safa ak marwa bobu wala ci tawaf bobu top nañ ci shart yi nga xamne mom lañ saxal ci julli moy lap ci yaram lap ci yere lap ci tere khada shartal ci nañ dul penk wa bok na ci yim shartal tam al muktu ala safa wal marwa wa du'a alayhima nga ere bi ngay def safa ak wal marwa itam bëgg nañ nga ñaan sax fa ab biir waaye nag walay sa fi salika ad sax boobu ñu dafay sax loolu mooy nga toog fa taxaw fa biir nekkul loo xam ni dañ ko wutal limit ni nangami heure la wal yaxsar nag mimma yafaluhu baaduhu min aljari min asafa ila almarwa mu ni nag sooy dox diggante safa ak marwa na nga moytandiku lenn li nga xam ni moom la ñeen ngi di def te mooy di daw diggante safa ak marwa waaye nag wa innama yusrihu rajulu duna almara nee na góor mooy gëna gaaw jigéen yi gëna yéex dox mais nag bayna almilatayn alahdarayn am na ñaari nett yoo xam ne deux nett yoo xam ne dafa bert boo fa yëgsee da nga fa war a ñukk maanaam yokk sa dox ñukk moo nekk ci diggante daw ak dox waaye bëgguñu ko koy daw dañoo bëgg nga dox boo yëgsee ba foofu nga ñukk neeñu comme que jamono avancé na ñu fa mujjee dem neeñu foofu tey boo fa tolloo benn lamp bu verte mooy tàkk nga xam ne fii dañ fay war a gaawal sa dox walaw ramada fi jamihi sabaati ajza mu ni bu fekkoon ni kii dox safa maro dafa ñukk juróom ñaari tuur yépp da koo ñukk ah nee na lam def day baax na waaye nag waxad asaa def na luñ sut nag ndax dañ la waxoon ni la bul ñukk lu dul ci place boobu lamp yi tàkk waaye nag nga ñukk lépp yow la nga def day du tee
safaa ak maro bi wér waaye li nga def si nan man wakada niki noon law lam yarmul bil kulliya bu fekkoon tam ñukkoo ci benn yoon comme fi nga xam ni lam bi dafay tàkk ngoor faa ñukku ñukkoo tamit nee na loolu itam du yàq dox bi waaye tamit def nga luñ si ba tey kon loolu moo aju ci ponk bu ñetteel bi الركن الرابع ينتهي خرطة شيء الوقوع في بعرفة ساعة من الليل من ليلة النحر مانا سحوى عرفة في وقت جد التبسكي لأنك والوقوف راكبا أفضل سحوى بني سحوى عرفة لأنك بفكي دنغمانا سحوى أندد لوور موجن illa an yakuna bi dabatihi usrun sa daba bi nga warona war bu jëk ay gëlima amoon war gi ngay war bu fekke dafa am ngant bo amul ngant nan nga war ko taxawara fa mo gëj bo amul lo war wal qiyam afdal min julus bu fekke amul lo war nga taxaw mo gën nga tok wala yajlisu nak illa li sa'adin boo taxawee tamit bëgguñu nga toog mukk lu dul coono boo xam ni moo la dikkal nag walwuquufu naharan maa al imaami waajibu taxaw gi ñu fay taxaw bëccëgit diglu xutba gi imaam di def ci arafa loolu tamit lu war la loo xam ni yujbar bi dammi bu fekkee ida taraka bu fekkee bàyyi nga ko dinañ ko jañee deret maanaam dina tuur deret ci ngir bàyyi gi nga bàyyi taxaw ànd ak imaam bi kon loolu mooy li nga xam mooy jëm ci aj aj gi nag yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ni maanaam taxawaay arafa mu ni al hajju arafa arafa moom nee ñu bu la rawee aj googu dootul mën a jàll mënoo koo dabaatale leneen di woon rek beneen aj bu ko defee loolu mooy aj léegi nag mu dikk ci umra moo tax mu ni faslun al umratu sunnatun fi l umri bu aj jàllee umra sunna la mooy naafileet aj sunna la ci sa dund maratan benn yoon comme ni aj nekkee farata ci dund doomu aadama benn yoon umra it sunna la ci ku ko man ci sa dund benn yoon wa arkaanuha arkaanul xaj maa adal wuquf ay ponkam nag mooy ponki aj rek lu dul taxawaay arafa amu ci mooy armal war ngaa armal war ngaa def tawaaf war ngaa def assaay maa aada taxawaay arafa nag moom amul ci umra walaha miqaataani am na ñaari miqa fii ñu wax benn makaan yi miqa miqa makaan yi place waxoo miqaatul xaj mooy miqa yi fi nga war a armale booy ajra foofu nga war a armale booy umra loolu mooy ki dëkkul màkk waaye nag illa fi xaqi man huwa bi màkk lu dul ki nga xam ne nii wi màkk fa innahu yuxrimu min al xilli kooku moom dafay armal ci biir xorom bi wal afdal an yuxrima min al bixirani bixirana benn place la boo xam ne mais ki nekk màkk teegu ormal bëgg a umra dañoo bëgg mu armale ci place boobu ay place yi ñuy tudd nag ci njàng la ni dañu wax ni boo fa demee tey nekkiwu fa noona waaye nag place bu nekk tuddatul noona bopp waaye place bu nekk nag am na mandarga buy wane ni fii nga war a defee ni fii nga war a defee lii ak miixa bu ñuy wax samaani yi miixa boo xam ne temps la waxoo jëni ayyaami sana moo xam dañu mboorem bisi at mi weer man nga ci yéeni def sa umra pour def umra mboolem bisi at mi man nga koo man nga cee armal pour def umra boku tëkk aj xam dafa am waxtu boo xam ne spécial lan ko ci war a def wa sifatul ixraami biha façon bi ñu armalee ci umra
li nga xamne mom lañ ko sopp moy min istiqbal ko ci sopp nañ nga sangu ci sangu set watam ci ak setal teram wa ma yalbasu ak li nga xamne dang koy sol wa ma yahrum alayhi min libas ak li nga xamne dafa haram ci yow tam ci ay yere amna wa tayyib ak parfum yu demé non wa khayru dhalika al-hajj amna yo xamne dañ koy tété comme nañ lako téré won ci ak makka way kura hunna takraruha fil aam al wahid nani nak umra sidnan ne def ko ci at ñaar yoon waye tikku ñu ne dafa baxu tan ko ci rek wa taqsudu bil jimaah mom umra nak def rapport ak soxna da koy yaq ma fi ma'naha ila waqa qabla inqida' arkanha ak lu melni sey moy fonen tege ci adu bu fekke ni nak lolu dang ko def ndek ñet fonkam ya di jeex ak fekke ginaaw bi nga matale fonk ba pare nga ci xex soxna lay fek umra bi jeex khatima li mu ni dang ko motale rek di nga am ñun ci leral اذا خرج الانسان من مكه فلتكن نيته وعزيمته زياره النبي صلى الله عليه وسلم منيت بونيك مكه بجين مكه دين مدينه نا نيك سا انتاسيون اك سا دوغ بيغي دوغ سي ييني نا نيك غا دم زياره النبي صلى الله عليه وسلم لا زيارته صلى الله عليه وسلم سنه مجمع عليها زياره النبي سنه لا بو خامني ñepp d'accord nañ ci wa fadilatuhu murahabun fiha sopp nañ lool ziyara ko te ngeneel bu sopp la fa idha ammahu mun bu fekke ni jumga jublu ziyara zairu ziyar yanan bi sallallahu alayhi wasallam la yusriku mahu khayruhu bu ko bokale ak kenen li annahu alayhi salatu wasalam matbu la tabia kenti sallallahu alaihi wasallam mom la ñi top way kenn du top kenn ay mom la ñepp wara top ndax mom lañu yalla joxon way sahabu an yantila kharij al madina bo jeme makka madina di ziyar yonti bi dana bëgg nga wacc afa ngay dugg madina fa yatatahhar wa yatayyab wa yalbas ahsana thiyab galab dettu mana parfum sol seyiri di dakk ci seyiri ndax ci yaangi dem ci sang bu tedd ba summa ita da ala al masjid bada bi ruku top na so yisi ci dakk yent sallallahu alaihi wasallam nga tambale na ci julli nafila tahiyat al masjid in kana waqtu tajuzu fihi nafila bude waqtu wu dagana nafila so ñewé rek defal ñaari raka ba pare bu fekke nak du waxtu dagana nafile motam wa illa bu fekke du waxtu dagana nafile bada abil khabbi sharif sallallahu alaihi wasallam ma nga ko dina direct dem ci raw bi yunus sallallahu alaihi wasallam wala yaltashiq bihi nak neena bu fa nek nak di raya ka so nak yoy ay yaqul darada wa yastadbiru al qibla nda may tenk ويستقبل الخبر الشريف صلى الله عليه وسلم بو فا نيكي نا بو فا نا دا ngay djublu penku de wanal penku ginaaw wala nga won ko cote go djublu ci raw bi yonentibi sallallahu alayhi wa sallam wa yaqul muwakh mom mom dakar la yonentibi niko assalamu alayka ayyuha an-nabiy wa rahmatullahi wa barakatuh thumma yatahanna an yamin sok nga avancer touti ci sa cote ndejor نحو صراع لي تولو امر فيقول غواخ السلام عليك يا ابا بكر الصديق ثم يتعنى الى اليمين انكور غا افانتي وات سيت ليجو ايضا باتاي نحو صراع لي تولو امر غني السلام عليك يا ابا حفص عمل الفاروق ويسلم كل ما دخل وخرج يلب نك تايو نيكي مدينه تايو دوجي سي جاتي لي دم تراو دي دم كوي نيو soy dug ak soy jenn tabarakallah lol moy li aju ci
defoon ci aj makka.